mbokk internet ñu ngi leen di siwaat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi liñ lay ñaan rek mooy nga abonné ak gars yi nag bu leen ko di fàtte pour jàppale ñu ci liggéey bi kat c'est simple te leen like vidéo yi bu leen neexee di bàyyi seen ay commentaire dañ koy tàmbalee li soxal ñaareelu bëccëg bi nga xam ne mooy soxal Ligue 1 ak Ligue 2 bi ci Ligue 1 bi nag samedi 4 novembre am na ñaari jogante foofee ci Amadou Barry Guédiawaye FC mooy dalal Casa Sport. Dakar Sacré-Cœur Jaraaf ci Ligue 2 bi nag jogante nii la tëddee AS Douanes Duc CNEPS RS Yoff Oslo FA Asel Kër Madior Thiès FC derby entre deux clubs Thiès dinañ ko wóoyle ce dimanche ak dinañ ci ñëw ci lu mu gën a yaatoo si suñu yeneen ay xibaar. am stade am infrastructure rek moo woon ndax Maroc dina dalal 9 match yu soxal qualification mondiale 2026. seen fédération kan ñëw fësal xibaar boobee ek jàpp leen kon jonte yii lay soxal nag Éthiopie Sierra Leone Burkina Faso Guinée Bissau Guinée Ouganda Niger Tanzanie Tchad Madagascar Somalie Ouganda ek Éthiopie dina jonte waata ak Burkina Faso lay soxal match retour bi Niger Zambie ek kon Sao Tomé ak Namibie rien à dire am na infrastructure mucc ayib ñu mën a dalal pays yooyu yëpp ne leen ñëw leen kat jogante seen match ndax ñoom kat pour rappel respecté wuñu kat norme yi nga xam ne kat CAF moom moo ko tëral bu ko defee kat ñu mën fa amal ay jogante. en tant que premier ministre nag moom kat xalaat na ci CAN 2023 kon mooy Amadou Ba mu ne premier match bi am Sénégal war na ko jogante nag dafay bëgg nag Sénégal ak Gambie ñu amal match nul après nag Sénégal war na li muy souhaité mooy ñëw. daan yi si des ek dem ba final ñaari pays daje nag bu fekkee nag Sénégal ko gagné xayrun waaye aussi Gambie bu ko gagné du si yàq dara noonu mooy xalaatam. Real de Madrid ñoom kat plus que jamais lañ fësal voilà nag am nañ yaakaar que dinañ signer kenn mooy Alphonso Davies ci mercato bu jublu nii bu fekkee xaatimul contrat ak les Bavarois. Jude Bellingham moom nag trophée bi ngeen gis nii mooy que mooy doon joueur bi gën a xarañ ci Liga bi en mois d'octobre. Arda Güler nag mi ngi entraîné au Real de Madrid moom xam ngeen ne depuis que bañ ko jëndee dafa may gaañu kon le jeune turc nag disponible na voilà pour mën a jonte seen match bi ñu war contre Rayo Vallecano de Padova ce dimanche. Nabil Fekir aussi xam ngeen ne toog na diir bu yàgg kon international français bi dellu war na clubam bi nga xam ne mooy Real Betis ci noonee kat Youssouf Sabaly kat boole nañ ko ci groupe bi nga xam ne ñoo war a amal jonte ci Liga bi très bonne nouvelle. Pedri aussi moom ñëwaat na ci entraînement yi milieu espagnol bi kat kon aussi mën na delluwaat nag ak waa Barça seen jon bi ñu war a amal contre Real Sociedad. Mamadou Mbacké Fall ginnaaw gi kat affaire papier su maanaam des soucis administratifs kon moom convoqué nañ ko nag gulet ci Barça athlétique bi Yaya Touré quitté na Standard de Liège ca Belgique et kan nag moom mooy doon entraîneur adjoint bu sele foofee ci Arabie Saoudite kon dina fa fekk kenn mooy Roberto Mancini. Paris FC nag ñoom liñ def nag voilà guleen ñu gis ko ci taarix nee nañ kat seen match yëpp may nañ public bi ñu dugg ek duñ dagg benn ticket ek nag ñi nga xam ne jotoon nañ abonné ñooñee kat dañ leen remboursé. ek seen yeneen naataango parisien de Kylian Mbappé ñoom ñooy mujj daan Montpellier nag 3-0. le courrier bi mooy Lee Kang-in moom mooy dugal à la 10e Zahir Emery 58e Vitinha à la 66e. À noter également la victoire de Las Palmas 2-1 contre Atlético Madrid foofee ci Italie boo lañ mu mujj daan Lazio 1-0. moom nag benn néerlandais na d'origine marocaine ma nga doon doxal ca Mayence xam ngeen ne ba mu indilee jàppalam jëmale ko ci peuple palestinien bi clubam da ko beroon waaye clubam yemul foofee moom meen mu ngi iyoo ci Anwar El Ghazi club bi kat nee na kat da koy mujj licencié mooy kat dañuy dakkal contrat bi doxoon seen diggante waaye nag mu ne ñu dakkal ko du ko tere benn yoon kan mu wax ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne kan ñu koy teg palestinien yi. Neymar ginnaaw gi ba mu amee gaañu moom kat opéré nañ ko vraiment opération réussie lañ fësal nag. Simone Inzaghi foofee ca Inter moom lañ tab entraîneur bi gën a xarañ ci mois d'octobre bi ca Serie A. UEFA ñoom kat ne dañuy boole ak France football bi nga ne ñoom moom leen mooy wàllu Ballon d'Or bi biñ jébbaloon sax Lionel Messi kon ñoom dinañ ko co-organiser nag bu ko defee kat. léegi sax dinañ ci boole sax leen mooy meilleur entraîneur ci góor ñi ak ci wàllum jigéen ñi. ñu utali ci Angleterre arbitre bi nga xam ne xam ngeen ko bu baax muy Anthony Taylor moom nag voilà dañ ko wàccee ci championship bi mooy que kat du arbitre ci benn yoon benn match Premier League ginnaaw gi kat
ba mu joxe benn penalty bi nga xam ne kat voilà amul contre Newcastle bi ñu doon amal seen joŋante contre Wolverhampton weekend dernier ñu soxandikoo ci Express Standards. Manchester United ñoom nag dañoo am yéene recruter benn attaquant bu expérimenté waaye fësaluñ nag tur bi bu ko defee mu may doole Rasmus Højlund. ñenn ci joueurs Manchester United kat ñu ngi dutee ci xarañteefu Erling Ten Hag bi mi ngi ci jafe-jafe waaye bés bi ñu ko dàqee rek dinañ ko fay 15 millions d'euros cash. et que nag ñi nga xam ne nag voilà ci pourcentage yi nga xam ne nag am nañ chance pour mën ko remplacer Zinedine Zidane lañ fësal ci kaw avec 20% de chance. Julian Nagelsmann 17% de chance xaw ma lu tax ñu dugal ko ci nag ndax moom ma nga ca Allemagne toog. Anthony Conte 6% de chance. Ole Gunnar Solskjaer 3% wala Royce Keane 1,5% de chance. Odds Cech moo def xayma boobee. seen brésilien benn mooy Casemiro dina toog semaine yu bëri laata mu ñëwaat ci jonte ndax dafa may gaañu ci ischio-jambier bi. Chelsea nag dafa jàpp ne Reece James benn joueur bu am solo nag seen projet benn moom lañ bëgg a taxawal loolee mooy tax ñu def ko capitaine. AS Roma mi ngi bàyyi xel défenseur anglais bi mooy Trevoh Chalobah bi nga xam ne buñ moyul nag mën na fa bawoo ndax Bayern aussi mi ngi ci ginnaaw bu ñu soxandikoo ci Gazzetta dello Sport. Fabrizio Romano ma ngay fësal kat Abdoulaye Doucouré xaatimaan na contrat ak waa Everton dafay dem nag ba 2025. deuxième journée bu Saudi Pro League bi Kalidou Koulibaly clubam bi nag am nañ seen 10e victoire ñoom nag ñooy wéyale di doon leader ñoo daan Al Fateh ñaari bal ci dara Koulibaly joué na nag ba match bi jeex. boo leen fàttaliku ci ginnaaw Lamine Camara mu duggoon bi nga xam nañ koy xayma ci 54 mètres mu trompé le portier des Monégasques kon bii boobee dañ ko nominé nag mu bokk ci bii ñoo gën a taaru ci mois d'octobre bi et que nag voilà pour mën a voter nag passionné bu Génération Foot bi il suffit ngeen tapé ci lien bi def naa ko ci description bi gars yi nag nañ dem voter Lamine Camara boo ko defee kat ñu jox ko raaya boobee. kan baa ngi jege nag ku nekk nag mi ngi indi xalaatam xam ngeen nekk ancien sélectionneur des Lions benn mooy Claude Leroy fësal na ñetti favoriam nag wala bokk ñeenti favoriam ci CAN 2023 bi. Sénégal nag la teg ca kaw Maroc tegu ci Algérie wala bokk Cameroun et que yemul foofee ci kàddu mu ne nag ñaari pays ñi ngi nii ñoom kat mënoon nañ jël bu baax li nga moom mooy coupe du monde mooy que RDC ak waa Nigéria am nañ le potentiel bi nag waaye malheureusement nag ci pays yooyu vraiment benn énorme gâchis de talent la ko mën a waxee ñoo xam ne kat voilà mënoon nañ yéeg dans le haut niveau. ay malheureusement kat ñoom kat géré wuñu seen ay talent ndax sur le plan démographique ñaari pays yooyee kenn demul ñu des. dañuy wéyle xibaar yi ak Aliou Cissé bi nga xam ne kat dina fësal lisam pour jub ci li nga xam mooy mondial qualification mondial 2026 face au Soudan le 18 novembre prochain stade Abdoulaye Wade waaye nag à huis clos lay doon ginnaaw gi suñ joor bi doon amal contre Égypte xam ngeen dañoo tegoon ay daan. waaye nag xel mën naa dal su suñ gaynde yi ginnaaw gi lañu wane seeni mujjeelu jogante muñ ci bawoo nag dinañ utili ci Togo ce 21 novembre. kon El Tactico moom it mooy Aliou Cissé buñ soxandikoo ci kayitu xibaar bi mooy Le Quotidien dina ko fësal nag ce vendredi 10 novembre pour rappel 23 gaynde dong la am droit woolu. et que comme niñ ko fësalee mooy que kat ci dernière liste bi dinañ ko saytu bu baax a baax ndax kat dinañu joxe benn idée claire ñi nga xam ne ñoom ñoo dara dem ci li nga xam ne moom mooy CAN Côte d'Ivoire 2023 naam yegg seeguñ ci waaye nag bi mooy dernière fenêtre FIFA kon dinañ xam ñi nga xam ne dara nañ ko uute et que kenn mooy Abdoulaye Ndour c'est clair que moom kat du ko mën a teewee. waaye sabal bi nga xam ne ñëwaat na nag ci groupe bu Real Betis moom xam ngeen bu baax Aliou Cissé kat dina ko wóoluwaat. ñu bàyyi wàllu football wax ci làmb boo xam ngeen choc bi nga xam ne jàpp nañ ko nag ce 5 novembre foofee ca Pikine moo war a dox ci Modou Lo ak Ama Baldé wàllum VAR nag dinañ ko ci indi bu baax a baax waa CNG ñoo jël ndogal boobee ko defee ñu éviter des erreurs d'arbitrage. stadium bi mooy arène nationale xam ngeen ne ay sièges ñoom ñoo ko waroon waaye nag CNG ñoo jël ndogal kat dañuy dindi bépp siège rien que pour éviter ñu def ko wàllum arme xam ngeen ne combat bu jeex kat dañuy caxatee stade bi ak jëf jooje kat lu ñuy ñaawlu la bu baax a baax ndax sport ak fair play ñoo rim waaye sport mi gis moom meen mooy làmb naam nag suñu
voilà lu fi yàgg la voilà benn tradition la waaye li am léegi mooy que agression foofee ci technopole bi lu ñaaw la ñuy def di këf ay moto kon benn conseil lañ am di ko wax mooy que ci làmb joojee jour yi ek mën naa ne avant jour yi sax ku ko mën a maytu nga jaarale fa sa alal moo gën naam soxla yi bëri na lool waaye bés boobee yàggul nag ndax combat bi nga xam ne si lañ jublu nii kat voilà ku yeboo jël say matukaay ndax kat def kat ñaawtee fi dinañ ci rax bu baax a baax.